jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci ETDR Média mbokk yi nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ñu leen di toppal ba tey ginnaaw bi ñu jëlee kii di Maguette Seck mu expliqué ci fee yi nga xamante ne jot naa xew ci digganteem ak ki mu jotaloon ba caabi féete ko ginnaaw mu tudd ci ku mel ne Lamine moom mu nekk coach su écurie Balla Gaye dégg nga li mu wax ci coach bi yëpp loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom waaye dinañ waxtaan ci Boucher Ketchup mi war a bëre ak combat bi nga xamante ni daf cee war a bëre ak xale bee doomu dimbali ci ko adversaire Jokkel ñu war a fas yéene bëre dimanche bii ñu jëm démb muy def open press waaye gisuñu ci Lamine loolu yëpp dinañ ci waxtaan gàkk de Pokola Fouta production moo ko organisé xam naa ne bis la boo xamante ni bis la ci biir bis yi waaye bu leen fàtte la 5 bii ñu jëm Modou Lo le roi des arènes mu war a bëre ak Ama Baldé sëll bu mag bi doomu Pikine dina neex di la yëgu Lamine maa ngi lay nuyu baax di la siyaar. Jili maa ngi lay fay di gërëm monde entier di gërëm Sénégal gi yëpp di ñaan jàmm yàlla na fi sax di gërëm axlu làmb di gërëm fépp di gërëm waa géejawaay gi yëpp boole sa particulièrement di gërëm tamit waa parking bii nga ma fekk muy Lamp Fall nga xam ne defe naa ni miis ngeen ko ndax mooy bërëbu liggéeyukaay bi maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci kilifa kër gi Balla maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di si ji teg laay di si teg Africa Mambay ak sunu secrétaire bii di Awa maa ngi koy nuyu bu baax. macha allah am na solo démb open press Boucher géejawaay gisuma la de. non open press bi yaa ma ko wax nii sax yaa ma ko wax nii te wax dëgg yàlla man li may wax rek man nekkuma fi pour di dem ay open press man entraîneur la fi ma war a yem mooy si entraîneur te école de lutte Balla Gaye si laa war a yem. Boucher tamit même su doon def open press def na ko yëkkatiwul téléphone am benn woo ma xëy na su ma woon sax gëw ma du ma dem ndax dama nekk ci combat bu ma ñor fi mu ne nii muy gàkku de Pokola ju nekk si entraînement yi dernier réglage yi kon mënuma koo bàyyi di dem ay open press. te ñu ciy sargal Balla Gaye 2 même boo ko yëgee war ngaa dem. loolu diggante Boucher la ak Balla Gaye loolu diggante Boucher ak Balla Gaye la Balla Gaye am na fu Boucher xewle dafaa war a dem warul sax hésiter su ko Boucher yëgalul sax dafaa war a dem. géejawaay dafa am problème seen diggante. non man amuñu benn problème ma ak ñoom lu ban problème la ñu am amuñu benn problème. Boucher Jokkel bu ñuy bëree ñoom ñaar combat bi lan ngay jàpp ni moo war a mën a jeexal làmb. waa tey làmb la ju neex sax wax dëgg yàlla ndax tey ji làmb jooju mën naa ni day xaw a diis si man torop man ndax àdduna ñëpp xam nañ sama diggante Kéba Kanté bu Jokkel sama raq la sama xarit la sama lépp la amul combat bu muy am te du yëkkat téléphone am woo ma ñu siy waxtaan ma siy diiseek moom ñu yàgg torop ma ak moom mbëru école de lutte Balla Gaye ñëpp xam nañ sama diggante ak Jokkel ndax Jokkel dox na ba tàyyi ñëw ba ci écurie bi Jokkel dox na ba tàyyi ñëw si digg école de lutte Balla Gaye Youssou Ndour am na combat Jokkel jàppale na ko ba tàyyi ndax loolu seen diggante la ak ñoom te lépp li ko waral mooy Kéba kon tey ji Jokkel gisuma ci àdduna luy tax may xool lu koy gaañ wala lu koy xaj ma koy wax. kon su ma déggee làmb ji yow Jokkel nga faral. non déggee li nga wax. non Jokkel laa gën a miin sax li ma séq ak Jokkel séquma ko ak Boucher su yàlla rek taxee may wax ñoo dëkk Géejawaay ñoo def lépp mais Boucher xaritu Balla Gaye la du sama xarit Boucher booyu Balla Gaye la du sama booy séq nañ jàmm ak salaam duñu wootante téléphone duñu waxtaan duñu def dara mu ngi ak sama numéro maa ngi ak numéro mais bokkut ak Jokkel combat ak ñàkk combat sama raq la sama xarit la Jokkel taal naa sama oto dem ba seen dëkk Tukaar kon xam nga loolu du lu yomb ànd nañ Fatick bu dul benn du ñaar Jokkel sama xarit la sama raq la te nit tey jii lu mu mën jiile micro dafa doy waar te nit ñi suñ xamul da nga leen di xamal lu mu metti man nit laa koo xam ne nii du ma bëgg lu neex nit ñi bay toog ñu may dékk micro may fen man li nekk si man rek ak li ma gëm rek laay wax. fële ca 100 mètres waaye daf cee tudd ni Lamine dafa dem Lamine coach écrit Balla Gaye dafa dem témoin ngir ñu tëj ma loolu war nga koo def ak ni nga mel ak xale yi. waaw xam nga tey ji Père Balla da daan wax benn wax bu am solo maa ngi koy ñaanal si barke àjjuma bi fu mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge di ko ñaanal suufu Cambérène oyof si kawam ndax dañ daan wax naan ñu gémmiñ guy nàcc du wax jàmm mukk te Maguette xëy na dafa toll période boo xam ne na xoolaat boppam xoolaat toogaayam man Maguette génn na bu dul benn ñaar si internet wax ma lu ma war ta wax te mosuma ko tontu te du ma tontonteeg moom ba mukk ndax parce que bokkuñu ma ak moom estati Maguette ki mu joteel man ba may xam Maguette xaw ma ki mu joteel
yaa may dégg li ma dund ak Maguette dund ma ko ki mu joteel kon dara si àdduna taxul may toog fenn di fen wala di wax lu ma gëmul coow li wax ngeen dégg nañ ma micro man leen li ma ci xam ak li ma fekkee kenn mënu ko cee wax ndax fii la amee woon fii nga ma fekk nii di ma jël interview fii laa tëdd si fauteuil bi fii ma toog nii ki mu joteel muy laay fii la toogoon secrétaire bi awa toog nii nga ko fekkee nii mu toogee mais laaj na ma man leen nettalu xuloo lay doon dëkk bi nag xëy na moog laay am nañ problème Maguette wax na lu mu warta wax ma fekk ko fële place u Aline Seck da ngay laaj lin mu ngi may dégg nii ànd ak Balla Gaye xam na bu baax Maguette moo fa toog expliqué ba lin mere ma ni ñuy waxee rek yàlla miy dogal fekk ma romb fa rek lin fekk leen ñu toog ma ñëw rek dama ko ñëw rek fekk na ko yaa tooñ lin ne ma loo mu ne ma waaye nan laa tooñee yuuxu comme yooyu mu ne man ko yaa tooñ nangam ak nangam wax lañ fa wax lim fi wax yëpp lin ne ma mu ngi nii toog waxul lii ma ne ko lii la fa wax mais demal nga jéggalu laay nga baalu ko yaa tooñ yagaa juum ma pare tourné waat fekk ko sa écrit ba li may wax ñoom Youssou Ndour booy yéeg yëpp a may dégg ma ne ko demal nga dem jéggalu laay yaa tooñ dem na fi Touba ñaari fan ñëwul woo ma téléphone di ma ne ma damaa demoon Touba moo tax ñëwuma école ba ñaari fan yi ki nga ma ne ko Maguette mu ne ma naam ma ne ko sa dem Touba géeg yëpp dëgg la mais demal nga lijjanti sa problème ak laay da ngaa yaakaar ni sedd na te seddul man mii di wax ak police ba ñu ngi may woo boobu ba léegi ñetti yoon dew ma ndax dañ ma bind si témoins yi may daw pour xool lu ko arrangé liiru jaan magam maa ko woo téléphone yee ko si nelaw expliqué ko problème bi liiru su ko demee ba yëg ko ba si di si dox jàmm man maa tax ak ñeneen Pam Mama Fall président école de lutte Balla Gaye parce que Maguette yombaloon na mbir mi te xam naa mbir mi fi mu ko mënoon a fekk ma woo ñëpp di si waslu ak su ma neexoon du ma ko def mais ñoom ñëpp ñu si bëri maa leen woo bi nga woowee Maguette Seck ne ko demal ci laay nga baalu ak Maguette Seck deful loolu est-ce que waroon dem ci laay ñaanal intervention kii di Maguette Seck laay yàlla moo tax may wax raqam a ngi nii toog ñoo bokk ndey ak baay si jour bi xuloo nañ fii la taxaw may wax di expliquer ne ko àdduna am solo yii nga mu ne ma seen affaire mbëri yooyu da ngeen yéen ñëpp ay seytaane ngeen laay dem na ba taxaw fii la ma taxaw xuloo naa ci ak moom ne ma seytaane nga wax ma lu moor ta wax ma noppi ndax boobu bugguma tamit dugg si coow li ñu ne Maguette a tax muy coow ak moom man laay dem na ba benn yoon boobu ba ma ko ñaanee mu def ma seytaane laa ko bàyyi si laa wooyee ñi ma war a woo pour ñëw ñu wax ak moom pour mu bàyyi ba ci magam Balla nga xam mooy kilifa fii sax dama ne ko waxal ak laay mu bàyyi ndax àdduna amul solo Maguette kenn du ko topp ci ay waxam man xam naa Maguette bu baax lu mu wax tey suba mën na see génnaat te dafa juum mais nanguwul dafa juum parce que man xam naa mais yooyu yëpp amul solo su ko neexee nag lu ko neex na génn wax mais man la ma wax sa police ba ragaluma suñ toogee ma waxaat ko mënoon naa wax anam bu gën a garaaw nag mais xool naa woo nañ ma karkaree nañ ma ba ma sës dem nañ ba si ba ni ma carrément soo ñëwul sax dinañ la fekk sa écrit jël si la ndax parce que moom fa mu yeewoon problème bi moo tuuti mais du ma toog école ba nag ay police ñëw fa di ma fekk di ma jël si te ma mun a dem wuy ji man kilifa la te bi ma ñëwee wax nañ ma nee ma yow kilifa nga suñ la tuddee si mbir ñun dañuy sawar pour nga toog ñëw te man ba ma toogee wax naa si waxi jàmm mais su toogee man tey tribunal jéey seen man ñi ko gën a jiital ba indi ko tribunal si laa bokk da ngay laaj ay ñoom papa booy jinne moo ma woo xelal ma wax ma benn affaire ma woo Pape Mama Fall wax ko ne ko da ngeen di wax jéey loolu pour mu bind leen ndax jéey bàyyi na ñun wax nañoo moom ñun ñëpp jéey def loo na ma lu ma mus sa def toog ci ay internet di jéggalul nit di ko baalul gis ngeen ko lépp pour ñu affaire yi sedd rek jéey ba mu xëyee daf maa woo may ne la mu ne maa ngi ni dem soo demul du ma bàyyi ndax yéen a ma ñaan ba ma bàyyi kon da ngay jóg ma jóg sol xëppoo ma ndox sax sama njaxas laa sol la jiital ko doon ànd ak moom tribunal ba taxaw bañ bàyyi ko kon tey ji su wëlbatikoo di ma ci wax lu ñaaw man miis naa waxi Maguette man li ma doon def dama ko doon def te yàlla tax rek lu ma ci wax baax na du ma def ni chaud ni froid ndax Maguette du ma wax lu ma waxul woon su ma jiiñee nag ne man ñi ko tëjlu si laa bokk bàyyi naa ko ak yàlla na ma yàlla fay li ma wax yëpp si ginnaawam pour ñu jéggal ko laay xam na waa parquet bi xam na ñeneen ak ñeneen ñi ma woo téléphone xam nañ ba ci ñoom papa booy jinne ñoom dund ñoom Aline Sey 2 laaj ko ñoom ñëpp ngay laaj man xam naa li ma si doon wax. mais situation bi fi mu toll nii avant mu fay toll est-ce que jotul woon tey kilifa géejawaay jóg man ko doon benn lijjanti affaire bi ba mu bañoon yegg fii ndax yaakaar naa ne man ni ma gisee mooy sàggante daf cee am ba affaire bi ëpp loxo. non loolu lépp tey ji sàggante yëpp dëgg la mais tey ji kuy ndey mbil gi su toogoon bañ ko mu ne maa juum baal ma su boobaa xëy na mbir mi waroon na yegg bañ a yegg fenn fii ndax man si li ma dégg il paraît que laay mooy li ma la wax rek xuloo woon nañ ci moom il paraît que der bi ñu demee police ba daa toog wax li muy wax Maguette waxal ko fa loo xam ne waxu ko mu gën a mer ne du ma bàyyi
man boobu yëpp laay li muy expliqué fii laa mujjee tëdd après man waxatuma si tinatuma ci dama see jàpp sama ñàmbur ndax damay mal positionné wu pour wax si dèjà yaa ngi dégg laay ji ñëma fi seytaane fii ma noppi màgget wëlbati ko waat wax ay wax yoo xam ne teg ko feen ngay dégg te man dama di nit koo xam ne dama naqari de du ma dugg si problème bu jàmbur laay lu mu ma mënti wax it damay xam ne daa mer rek ndax parce que du genre boobu laay du nit koo xam ne xam na ay kaf ak ay saaga tey jii man li ma nekk ak moom ab diir xam naa ban genre nit la mais nit ñu mel noonu xëy na liñ la wan rek àndeel ak ñoom noonu quoi te bañ a dugg si beneen toog loolu la rek laa amoon lu ma ciy wax. lii est-ce que mënul yàq ci diggante mbër yeeg parce que li mu jur bari na Maguette Seck dem na ba ni jaare na fi xam boppam mbër yi bare danaan sonn ci ñoom gisul leen entraîneur yeeg yu mel noonu est-ce que lii tey du tax lu bare mu jur ko biir gi. waaw dina ci xam boppam ndax yow dèjà yaa ngi nii toog man maa ngi tribunal yëkkati sama téléphone sama crédit heure bu ne ma woote ko heure bu ne ma wax ko ay nit di si dox ay jéego lu ne ma def ko si lu ma fayee du yaa ngi nii toog ne man maa tax ñu tëj ko su ma taxoon ñu tëj ko dinaa woo ay jéey di ko baalu. waxul yaa tax mais bokk nga ci ñu tax parce que témoin. waaw mooy li mu wax rek moom non déggoo li ma wax témoin yàgg na si dëkk bi xamul lu ma témoin xamul lu ma fa wax nit balaa moo ngaa wax da ngay laajte ba pare man su ma ko bëggalul woon jàmm damay toog fii ma toog du ma woo liiru du ma woo kenn du ma ci xuloog laay du ma ci xuloog kenn dama siy toog seet non jarul ma koy wax amul sens man li ma témoin man la concerné te ragalu ma koo wax fenn te suñ toogoon ñu toog police ba toog wala mënoon nañ koo liir kayit ba li ma ko témoin te li ma ko témoin moo am te teewul li ma ci wax dama ko see war a wax jiili man du dara tey jii du ma xale la mais man xam naan sama bopp kilifa laa te lu may dugg xam naa ko lu may wax xam naa ko ndax micro dafa doy waar lu ma ciy wax ak lu may def xam naa lépp nag sama àdduna lu may def damay def te yàlla diggante moom mbër yi ko taxawoo ñi mu sonnal ak yooyu yëpp moom la concerné mais man moom lépp lu may def damay def te yàlla tax su fekkee dama ciy xaar pour am retour bu baax ak jamono ji fii mu toll sooy def te yàlla tax defal rek te yàlla tax bul xool lu la nit ñi fayee rek nga xam ne tey jii su fekkee amaana yow la taxoon a jóg moom la nit ñi fayee santee ko yàlla suñ la fayee leneen it yow xamal la taxoon a jóg rek loolu moo ëpp solo. am na solo yan kàddu ngay dénk xale yi rawatina écurie Balla Gaye ngeen jëm ci combat bu rëy nag seen diggante ak Gackou 2 déggal Pokola nga xam ni loo dóor du teree ñëw laal du teree ñëw. waa école de lutte Balla Gaye guddi yuñ toll sant ak ngërëm rek laay am di ñaan jàmm jafa am ni yàlla na fa gën a continuer man defe naan loolu lañ biñ ma dékkee micro loolu laa leen waxoon mooy suñu àndee mu rafet mais suñ fi nekkee di rayante sama yoon nekku ci gis nga ñu ngi nii nekkandoo benn bolok di xàccandoo di dóorandoo école de lutte Balla Gaye heure boo fa ñëwee léegi ngoon foo sànni mbaartu mu toj amul fu nit di taxaw ndax nit ñu bari lan moo fa mooy géejawaay gis nañ ñoom ñëpp suudewaat nañ te booy juboo nañ te ki nga xam ne mooy njiit muy Balla Gaye seen mag mu ngi ñëw di leen taxaw di leen assister li booy yi doon kaas yëpp loolu lañ bëgg muy ñu koy gis ndax booy yi bañuñu ko dañ ko bëgg mais nañ koy gis loolu dafa am solo te mu ngi koy def wax dëgg yàlla ñu préparandoo combat bi ensemble bëggandoo ko nag ñun ñëpp muy doon làmb capital parce que Pokola tey ji sama rakk la sama frère la sama lépp la ku ma jox cër la mais làmb la Gackou man entraîneur am la te drapeau géejawaay laay représenté te su amee mbër beneen bu dul géejawaay mën naa koo faral parce que séq naa loolu ak Pokola mais su amee mbër boo xam ne biir géejawaay lay bëreel rawatina koo xam ne école de lutte Balla Gaye mënu ma cee ànd ak Pokola. Gackou 2 tey nan la war a mën a bëre Pokola aborder combat bi ba am ci ñun daal préparé nañ liñ préparé yëpp liggéey nañ liñ liggéey yëpp Pokola moom li mu wax ñëpp dégg nañ ko dañuy ñëw indi ak moom feemu ndax daan rek li mu wax su arbitre sifflé day ñëw. loolu ku ko mës a wax def na. waaw ñun na ñëw rek xam nga feemu ndax daan daa am ci làmb te ñun ay mbër lañ bëre nañ xam nañ li bëre Gackou 2 kenn su ma neexee du ma ko digal dara suy bëree Pokola ndax xam naa sañ-sañ gi nekk ci moom xam naa bëre bi nekk ci moom Pokola da koo xamul mais su làmb ji demee ba weesu soo ma dékkee micro dinaa la wax lu tax ma wax la ko. entraînement noo gisee Gackou. non nice daj na li ñu war a def yëpp def na ko fi mu ne nii tey jaaratul sax nee naa ko tey doxi jël say affaire tey la àjjuma amul lu muy def xëy na dem footing def li muy def tuuti nee naa ko noppalul suñ gisewaatee maag moom dimanche la làmb ja. daan Pokola fan la ko mënu ko yóbbu fenn ndax Gackou daan na fi ñeneen ak ñeneen Gackou ñi ko war a may sens ñoo ko mayul sens mais Gackou waroon na weesu fii
mais làmb tamit moo doxee noonu wërsëg yëpp yemuñu xëy na sunu borom fii la nii la bëggee yoonam mu ngi ko koy teraseel noonu te xëy na moom mu ngi ciy sant yàlla mu ngi ciy gis boppam bu baax di ko ñaanal rek ndam incha allahu rabbi dimanche loolu rek lañ mën. mu gaaw mu yéex pare nañ ko combat bi mën naa gaaw mën naa mais su fekkee ni Pokola waxee su ko indee combat bu gaaw lay doon. macha allah am na solo maa lay jaajëfal bu baax ci sa disponibilité damaa jékki-jékki rek paan sax dëgg tamit loolu moom am na moom mais ana borom site bi mu ngi ci dëkk bi. Kandji Production sa xarit. sama Kandji la woon de mais léegi de nit de sa xam nga affaire yi tamit su amee yoo xam ne day jub si am na ñu bëri dañuy daw responsabilité. non non kenn mënul wax lépp quoi mais yàlla na ko yàlla defal jàmm rek daa jàpp rek daa jàpp de waaw. man kay loolu laa ko doon ñaan non bu ci kenn dugg mais man moom wax dëgg yàlla moom fi mu ne nii yàlla baax na daal kenn mënul wax lépp du jël su ma ko woon nii du jël soo bëggee nii ma woo ko waaw garaawul yàlla baax na yàlla na ko yàlla jàppale ba sànce yi gën a bari loolu du problème mais Kandji moom yàlla na ko yàlla defal jàmm rek borom Daaru Rahman boobu waaw ku dégg séeréer mais yënga kon wax na la waaye xam nga li nga wax sa joor wax na la waaye joor wax na la garaawul yëngal lépp xaw ma de waxuma da koy yëgle wala da ngay bàyyi non non ngénte li moom ñi ko war a yëg yëpp yëg nañ ko def non est-ce que da ngay invité dama daa jar samay mbir may yëgle ku bëgg a ñëw rek man ñi nga xam ne nii yàgg nañoo sonn ñi nga xam ne nii rek laay dànkaafu ñi nga xam ne yàgg nañoo xewle ak luñ ma yëgal lu mu tuut ma ñëw maa ngi leen di yëgal rek ne leen kër si moom day tudd rek non damay tudd rek samedi incha allah rabbi samedi suba ji bis topp fii sama kër samedi suba bu ci topp waaw bis topp laay tudd sama doom quoi. dimanche bi Modou Lo war a bëre ak Ama Baldé samedi bi yow yaa yëngu. waaw ñaareel bi moo am tuut tànk moom laay kiiwal tuuti rek dañuy def kii rek tudd bu yem rek waaw. yaa ngi ci tànk wut ñetteel. non yàlla tere fu ma koy dugal fan laa koy dugal non fan laa koy dugal ñetteel fan laa koy dugal man bu ma benn xale bu jigéen nopp ku ma fi mu ne nii ku ma ci nobbi dama lay nax rek damay naxante de damaa nobantewul sax mais ku ci dugg si manit sa pertement moo ciy am takkuma de takkuma doxaanuma aw ma jot bi sax takkuma doxaanuma aw ma jot bi sax fi mu ne nii guddi yuñ toll sama njaboot gi rek laa tal non njaboot gi ngénte benn fan la di day jeex de waaw maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di woo ñëpp nag képp ku sa tànk oyof rek nga ñëw si tudd bi maa ngi lay invité ndax du ñëpp ngay mën a woo du ñëpp ngay bëgg a waxal lii occasion la sax nga mën koo wax waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te naan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg mais borom site bii li ma def yàlla baax na. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di la jox dig daje ba ëllëg incha allah. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération.